والمسلمين أبدا ورحمة. mbokk yi noo leen di ziar baax di ñaanal jàmm tawfeex tey leen bëgg na indi lu am solo ndax xëy na ñenn ñi ñu ngi koy laaj wala bëgg nañ ko waaye mënuñu ko xamuñu ko donte lu yomb la mooy nan ngay def ba kenn du la mën a dugal ci groupe ci kippaango daal léegi loolu ni ngay def mooy da ngay kii rek da ngay dem paramètre bi nekk ci WhatsApp mooy settings boo demee settings nga dugg account mooy compte boo demee compte di nga fi gis privacy moom lay kii moom lañ bind confidentialité nga dugg ci moom ci kaw boo defee da nga gis groupe moo nekk nii boo gisee groupe rek daal def boo neexee ane who can add me to groups maanaam kan moo la mën a ajouté ci ay groupe nga ne ko benn mën nga my contact wala nga ne ko ñëpp wala nga ne ko my contact accept nga def maanaam ñëpp daal nga xamante ni yow boobaa nga def ok nga xam si kenn ci sa contact yi moo xam ku mën a doon du la mën a dugal ci